asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo leen nuyu baax di leen siyaare mu ñu indil leen benn application boo xam si yàq rek la fi nekkee benn application whatsapp la boo xam si yàq rek la fi nekkee xoolal bu baax lan la application bi di liggéey ci ñi nga xamante ne si ne ñi nga xamante ne si ne ay borom jëkkër lañ nga xamante ne si ne ay borom jabar lañ bokk mën nañ leen a yàqal ñoo si tamit dañoo am borom ay borom jëkkër lañ tamit mën nañ leen a yàqal seetaanal tuuti nan la waxtaan bi di demee.
kon dèjà mën naa ne tey bu fekkee ne yaa yor application bi am jigéen boo en rek te mu nekk ci néeg seem tey mën ngaa ñëw créer ko problème ak noo ko mën di xalaate it jigéen tamit mën naa yor application bi yàqal ci góor ku nekk mën a yàqal sa morom ci application bi mu ngi ne ko seli naka mu ne ko ça va sant rek mu ne ko yaa ngi cool mu ne ko ah cooluma dara mu ne ko ah lu tax mu ne ko yaa fi manqué mu ne ko non sama jëkkër moo fi nekk kon dèjà dafa mel ne da daan ñëw ca moom di def lu ko neex bu fa jëkkëram nekkee loolu lay nuru daal te jublu dara kenn doo mooy yor application bi di def lu ko neex mu ne ko ah ok delloogul mu ne ko non mais léegi mu dellu ñu xàppi mu ne ko ah ok merci bu delloo rek yaa ma gën a xam mu ne ko ok xam nga dèjà kon def na dialogam bu nice maa ngi si jum na kocc léegi ma capté naa photo bi su ma neexee jël ajouté numéro kii jëkkëram ma daat koy envoyé wala ma envoyé ko faneen muy jaar faneen di wiiri ba àgg si jëkkëram te yow mi créé affaire bi doo ko envoyé kon mu mel ne ci wàllu réseaux sociaux yeeg yu demee nii mën nañ cee yàq der moo tax war ngeen a def attention bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne yéen ñi nga xamante ne si ne yéen a nekk si néegu sëy yi ak yéen ñi nga xamante ne si ne tamit am na ay nit ku nekk daal amuy noonu na ngeen maytu bu baax a baax képp koo leen gis rek mu créer leen yu mel nii jàpp leen ne ay faux rek la ay faux rek mais dara du ci dëgg na ngeen abonné bu baax a baax nag ñoo ni laal leen yeneen xalaat yoo xamante ne si ne Góor Yàlla TV moo koy créer wasalaamaaleykum wa rahmatullah